li nga xam ne nag mooy lu jëm ci wàllu taas mi ñu doon waxtaanee daal lu jëm ci wàllum loi boobu nga xam ne xawoon na indi jafe-jafe ba ñu manipuler lenn ci Sénégalais yi ngañ ne lépp luñ ci dugal rek dafa fekk ne Sénégalais ñoo ko demandé maanaam ñoo ko soxla ba tax ñu dugal ko ci biir ñu dellu si waat Alaaji Modou. Pastef dugal à travers le député honorable député Amadou Ba. kenn waxul dañuy amnistier partiellement dañu ne. lan moo intéressé Sénégalais yi ci loi d'amnistie bi. mooy amnistie bi de dafa doon indi. ñi nga xam ne defoon nañu jéye yi amoon ci réew mi ñu baal leen te kenn du leen topp ñu ne sénégalais yëpp d'accord na ci loolu dafa war a kenn du wax ci ban yoon lay jaar wala beneen yoon li am solo mooy la finalité mooy nañ àtte ñi nga xam ne ñooy responsable ñu ne loi d'amnistie bi ñu indi woon de bi ñu ko càmbaree dañu ne sont amnistiés de plein droit les faits susceptibles de revêtir une qualification criminelle ou correctionnelle yi nga xam ne dañ ko commettre diggante 1er février 2021 ba 25 février 2024 soit au Sénégal ou à l'étranger moo xam ne dañ ko def dans le cadre de manifestation politique ou ayant une motivation politique. li ñu ko bindee nag dafa def ñeenti délimitation première délimitation bi mooy la délimitation temporelle mooy fait yu ñu def ci diggante février 2021 ba février 2024 on est d'accord alors que diggante boobu rey nañ fi ay sénégalais ci reyin yu ñaaw. ñaareel bi ñu ne moo xam nga defee ko biir réew mi comme à l'étranger muy délimitation spatiale. ñetteel bi mooy la délimitation infractionnelle légale. ñu ne mën na nekk délit comme mën na nekk crime. ñu ne affaire yaa ngi tey xel de. ñu ne beneen délimitation bi mooy moo xam ci manifestation politique nga ko defee wala mu am nañ wax motivation politique. ñu ne mais kan moo mën a wax ne ki visé tiré ci kaw ab xale. wala ki ñu jàpp tëj ko ci maison d'arrêt. wala ci benn lieu de privation de liberté benn n'importe quel lieu bu ñu koy def garde à vue. ñu torturer ko ba nit ñi xam ne dañ koo gaañ te ñun ñu gis leen est-ce que loolu motivation politique la wala manifestation politique. ñu ne kon moyen bi gën a sell pour ibbiwaat mbir yi mooy dañuy introduire ce qu'on appelle une loi interprétative. une loi interprétative mooy loi buy ñëw pour di leeral pour di firi loi boo xam ne amoon na. ci proposition de loi bi ñu introduire dañu ne. lii nag du couvrir crime de sang yi ak ñi nga xam ne dañ leen torturer. voilà mi ngi noonu Assane kon daal mu mel ni indi woon nañ sujet bi keroog waaye ba léegi indi na ci ay yeneen i leeral pour gën a leeral Sénégal yi kan ni lépp lu ñu ci dugal du ñoom ñëw tëju rek bind ko dugal ko wala ñu def ko waaye lu Sénégal yi demandé la ku nekk soxla ko ci ñun muy loo xam ne ay jëf yu ñaaw la te jaaroon fi te defe naa ni yow mi itamit soxla nga ci ay leeral ñen ñoo ko defoon. waa am na solo soxna bu kàddu yi moom wax dëgg yàlla kàddu yu am solo la te leeral. fenn rek laa ànd ak moom fi mu ne Sénégalais yi ñoo ko soxla. ànd fa ak moom. Sénégal yi yëpp fan nga ànd ak moom. fi ma ànd ak moom mooy leeral bi mu ko leeral. waaw léegi ñëwal après dinaa ñëw ak yow ci loolu Sénégal yi soxla léegi yow fan nga ànd ak moom ban point. mooy lépp rek li mu si leeral dafa mat a leeral. ndax it tey jii man jàpp naa ne ñi jàppoon tëj leen si kaso bi ñëpp dañ leen a tooñ. dañ leen a tooñ. waaw dañ leen a tooñ jàpp leen tëj leen si kaso bi xëy ni leen baal nañ leen loolu far force da nga leen di bàyyi ndax defuñu dara. nga jàpp leen tëj leen ci kaso bi. am na si ñoo xamante ni si la ñuy perte seen i waajur am na ñoo xamante ni si lañ leen gaañ xam nga jàpp rek baax na mën ngaa jàpp sax tëj mais jàpp nit ki di ko torturer jàpp nit ki di ko dóor jàpp nit ki di ko rukk ay kuur. jàpp nit ki di ko tàpp jàpp nit ki di leen tàncale nit ñi tàncale lu foo xamante ni ñett nit a fay nekk nga def fa fukki nit ak nangam ñu tëdd seen kaw mel ne ab jalum ngooñ. loolu lépp ngay. alors am na fa waaw. tegale nit ñi ñëpp bu ñu nekkee ci kaso bi dañ faa xajoon dañ leen a tegale woon loolu lépp ñu ne pour naan nañu dañ leen di torturer te defuñu dara kon wax dëgg yàlla loolu moom lu metti la loo xamante ni lu mat a leeral la kan moo ko santaane woon wala ñi ko doon def ñan lañ. ñu xool nag buñ ko dee def it dina doy waar de. loolu yi. buñ ko dee leeral. bu amut wër-wërloo. wala mu am tànn sa ñama neex. dina doy waar de. ci naka. ndax ñi la arrêté ña joxe ndigal ñi la arrêté ñi la yóbbu fii ñi la defeere ñi la doon garde fa nga doon fanaan chef de chambre ba ñëpp la ñuy déglu. maanaam exemple day doore ci président fañ la arrêté ba si chef de chambre ba. maanaam day doore ci président. non waxuma la président de. waaw Assane yow lu tax lu ñëw ci réew mi nga ne ci kaccet Macky Sall. Macky Sall dañ naan ko si kaccet Macky. man nag loolu jaaxalu la fan yi. waaw lu ñu wax ci Macky mu ni génn leen ko ci. nañ génn seen caaxaan yooyu si Macky Sall. Macky Sall président la. président kat. sunu président la woon. waaw léegi mais dafa am bànqaas yi ñu ko dénkoon. ñooñu ko dénkoon buñ ne laa defal. maanaam kon day commencé kon ci Antoine. waaw. dem ci chef de police chef police.
dem ca ka ji tribunal ba wala juge ba bu paree dem ca chambre ba chef chambre. waaw loolu nga wax. waaw ñooñu ñëpp faaw ñu déglu leen. waaw Antoine ba chef de chambre. Antoine ba chef de chambre. chef de chambre mën naa taxaw mu ni sama chambre fees na fii kenn du fi dugalaat. loolu chef de chambre am na pouvoir. waaw am na pouvoir. am na pouvoir bi kay. kenn du fi dugal nit. kenn du fi dugalaat wala mu woote daal ne nañ génne ñi chambre bi fees na ñu génneel ko. dañuy ñëw demandé les gardes pénitentiaires yi ñoom luy seen pouvoir kon. ñoom lay waxal lool. ñoom lay waxal ni leen sama néeg dafa fees kenn xajatu si. ñoom lay waxal ni génneel ma kii kii neexatuma génneel ma ko. loolu am na. waaw. ñooñu kon foofu beneen monde la. ñoom ñu ngi nekk si jàmm de maanaam bu fekkee ne am na ku nekk si néeg bi ko xam ne mëne woog moom da nga koy génneelu kuy jaay beneen pouvoir bu bokkut ak sa bos yow yaa war a am pouvoir yow chef de chambre mais keneen ku la bëgg a ëpp pouvoir rek naan na génn. te boo nee na génn mu génn. day génn. d'accord léegi ñu génn foofu léegi li nga àndul ak moom mooy lim ni Sénégalais yi ñoo ko soxla. waaw lu tax nga ni àndoo ceeg moom. defuñu ko référendum. defuñu ko référendum. mais minorité lañ ñu ko soxla. moo tax mu ni seen minorité mais defuñu référendum la. mais minorité kay jërut référendum. non mais minorité defuñu référendum laajte wuñu xamuñu. defuñu dama jub majorité laa bëgg wax. mais minorité. léegi bu fekkee ñi ëpp ci Sénégalais yi. waaw ñu ëpp mais am na ñu si àndut. kon nag dafa am ñu ko soxla dafa am ñu soxla lii si Sénégal wala ñu ëpp soxla nañ lii waaw dafa ñu ëpp ñoo ko soxla ñoo tax ñu di ko def loolu la joxe hélas. léegi foofu moom ban sew-sew nga fa war a mën a génne Assane ba mën koo diingat bëggub diingat rek. loolu la fa ne demee kay bu nee Sénégalais yi ñoo ko soxla. yow soxla nga ko. waaw waaye am na ñu ko soxla même ki àndul ak ñoom soxla na ñaawtee fii xam kat moo ko defoon. non am na ñoo xam ne kay soxla wuñ ko bu ñu ko doon soxla duñ ko raxas dañ naan ñoo bañ. ñu ko wotee xam nga ne ñooña ànd nañ ci kon am na ñu ci ànd joxe hélas. parce que xam naa ni Babacar mi ngi ñuy déglu toog nga fi ba taay ni Sénégalais yi ñoo tànn président teg ko fi. xam nga loolu wax nga ko ba taay. léegi tey ngañ bu ne Sénégalais ñoo soxla lii nga ne nag bu mu waxaatee loolu ndax du Sénégalais yëpp kon maanaam da ngay dugal ci majorité fu mu am da nga naan Sénégalais yi parce que ñoom ñooy yóbbaale biñu ne Sénégalais yi ñi ëpp ñoo fa tànn président. dañ naan Sénégalais yi ñoo fal président waaye duñ fa nekk naan ñii ñoo fal président ñii faluñu ko ndax mooy président bi ñëpp yaa ko yàgg a wax loolu ñeme nga Babacar mu ñëw. joxe hélas. joxe hélas. déet man ngañ mi nga bëgg a dugal fii kay laa xamul léegi foog ñu dugal. sama waay la xam na ne sama waay la léegi sax. sa waay la waaw te moom ngañ li tax man du ma man di sori si ay di nga léeg-léeg day tudd ay chiffres ak di tudd ay articles ak yooyu. man moom boo dee wax. di tudd ay chiffres wala ngay tudd ay article damay xam ne li ngay wax toppoo si sa bakkan man nga see far mais doo si topp sa bakkan ndax da nga indaale ay argument mais li ma mënul ngay ratatati dem léegi te doo yor benn argument mel na nga nekk fële si soow bi demal soow ba joxe hélas ba ñëw ban soow waaw joxe hélas ba ñëw argument yi non hélas kay bu ma fa jógee damay continuer waaw baax nga nekk si weeru koor gi moo tax yoogu waaw ngañ dem ba